àdduna insha allahu taala danañ ko dégg danañu ko gis. SK TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. mu ne ñu génne ko jëme ko ci réew yu sori waaye ci génn googu amee na ci lu kawe déggug zaariya moo tax sëriñ bi mi ngi koy nettali boppam bi nga xam ne moom la génn néegi Mbàkke Baari mi wax ne xarajtu yawma sabti 18 li xidmatil muxtaari fi sahri safar génn naa fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu mi ngi tolloog 1313 ci gàddaay gi di le 5 septembre wala lu ko yées ci 1895 ci atum tubaab boobu la génne woon jëm ci liggéey bu mag boobu nga xam ne bi mu génnee mi ngi tase tubaab bi ci jeewal ci waxtu tàkkusaan la sëñ bi nee na ñu julli biñ jullee ñu dem wuy ji jaraaf ji te mi ngi ànd ak ay soldaar yu bari nga xam ne ñoom seeni dënn ñi ngi xat amul kenn ku ma ëmbali yërmaane ci ñoom nee na bi ma nee ba jàkkaaroog jaraaf ji ci laa ëlbati sama kanam jéema ko ci yàlla daal di jàng bismillaahi rahmaani rahiim juróom fukki yoon nas tuut jaraaf jooju daal di génn dem ci soxlaam ñu fanaan foofu loolu yëpp tënk maam Moussa Ka mi ngi koy tënk ci nattuude kerkeraani noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari sàndarma saanga naan ko ndar ngay jaare mu jaari ndar bëgg a mel ne daaroom ñu daldi koy jallax mu woy ndakaaru nee na sëriñ bi muy génn mi ngi tàmbali di way asmaaw ahlu badrin am ñu ne mi ngi tàmbali di way xasida ak asiiru waaye xasida ak asiiru moo gën a méngoo ak dox bi ci lay wax ne asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru maa ngi dox ànd ak way baax ñi ànd ak gaa yu baax yi te fekk na ñi ma jàpp ñi ngi njort ne ab prisonnier lañu téye daal di wax ne qusuur yi xallat wal ahlu anni tafarraqat li marxillati anhu lmadixu xasiiru samay sanc gent na sama njaboot tasaaroo na ngir lan ngir liggéeyal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadi laa biire farata ak sunna Serigne Djily Diagne jotaayu fàttaliku ak boroom xam-xam yu mag yu nekk fii ci Njaañ te ñëpp ràññee leen waxi Serigne Touba Serigne Saliou Gueye waree fu jigéen ñi Soxna Binta Kobar SK TV, la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte